Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi nga xamni yeen nga ñuy baye xel ci fi ci Khelcom TV ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaar di ñaan yalla mi nga xamni ku jëm ci lu baax mo lay gàttandul boppam yalla ñu gàttandul boppam ci barkib Sëriñ Tuubaa. Comme de liggéey ba fa ne moy bi sëriñ bi daan def bi mu fi jógee njabootu boppam gi di ko def sëñ Cheikh Amadou Mbacke jiite ko moo ñu digal ni ñu nañ dem àggale liggéey bi nga xam ne boo ko dongo yi daan def ba toll fii ñu toll ñoo koy àggale mooy buñ naafee gerte gi dañ koy bàcc jëri ko roñ gerte gi ngooñ mi fortool yi leen lu ne ñu dugal ko ci barab ba mu war a dugg loolu moo ñu yóbbu fañ war a jëm loolu nag moom liggéey la boo xam ne daa am lu mu laaj moo tax sëriñ bi ni wala tasit ila silaahin xondida aw tax sonhu doona saydin abada day mel ni rëbbkat buy rëbbi ji rek booy rëbbi ci àll boo xam ne am nay rab lii nite mooy yor ngànnaay boo yoree ngànnaay itam li baax mooy nga rëbbi kon fi ñu jëm barab la bu ñuy jame boo yoree ngànnaay ci ak ànd ak rëbbu sëriñ nag dub judduwaay ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam la yàlla jox léppam képp ku takkoog moom di dox ci bëggam dalay ñaas aw tàngaayam ba foo dem yore tàngaayu loolee boo fàttalikoo ni sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo yore mbir mi bi muy woote kenn rek a demoon sëñ Daaru Asan Njaay dong nga demoon ba mu ko defaree da koo wàll ba mu mel ni moom fu mu dem ñëpp topp ko duñ ko sañ a bañ maam Cheikh Ibrahima Fall képp a demoon ba mu demee da koo ñaas ba nga xam ne fu mu dem ñëpp topp ko duñ ko sañ a bañ ñëpp noonu sëñ Saliou mii nga xam ne mooy sëñ Tuubaa tamit noonu la demee rek képp ku taxoog moom ci bëggam taxoog moom ci bañam rek foo nekk nit ñi toppale te duñ ko sañ a bañ ci kaw bu fekkee am nga yéene ci ni mu doon doxe mooy di leen jariñ bañ leen a jariñoo boo leen dee jariñ doo leen jariñoo nit ñi ñoo bëgg njariñ ci biir loolu la ñuy mujjee ba yow dañuy mujj di la topp duñ ko sañ a bañ boo xamee yàlla li ci moom doo xaar ci nit ci yàlla ngay xaar sëriñ bi daf ne ajjur la si maaxin doxoo laa yeen fadu wasalali wa maxtaraaxun nafadu fayog yàlla mi nga xam ne la mu yor du jeex àggale na ma ko mën sëñ Tuubaa ba li may yor du jeex moo tax kon ñun bu ñuy dem xam nañ ne suñ pas-pas ñuy yéege waaye doonut ay tagg ak lu ñu sëñ biy jox ci xaalis suñ pas-pas daal moo ñuy yéege kon sëriñ bi day mel ni géej la fu ci waaye yem rek sa pas-pas moo la fa yemale ñëpp la yéene waaye li nit ñiy ëppantee mooy li nit ki fas bu dee da ngaa bëgg ku la tagg nga yem bu dee xaalis nga bëgg moom nga yem waaye boo bëggee la ci yàlla te nga xam ne la nekk ci moom wa maxtaraaxun nafadu du jeex dina la jox loo xam ne doo jeexleete ba faw xanaa santaat mbooloo mi nga xam ne woo nañ leen ñu ñëw di ñaan yàlla ñu dem Khelcom liggéey ni ko sëriñ bi bëggee ngir taatan ngëneele dellu si waat suñuy kër ñaan ku ñëwaat na nga am yokk wér yokk xéewal yokk njaboot ba aajo joo am na ko suñu borom faj ci barkeb sëñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul waaye doolee ñaanal suñu jàmbaar ji suñu yaakaar ji Seex Saalihu Mbàkke yàlla na suñu yokk ay maqaamaam ak i darajaam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog nga lu tudd maam Cheikh Samb mu sëriñ Saliou mooy wax ak yéen di leeral lenn ci liggéeyub Khelcom bi jëm ci wàllu oto yi nga xam ne ñoo war a yóbbu nit ñi di sant yàlla bu baax a baax ci tàmbali gi ñu ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim di ñaan suñu borom ñu jeexale ko alhamdulilahi rabbil alamin Dakar de bu ñu xayma départ yi bi ci jiitu mooy bi nekk Colobane ci kër Serigne Touba gi bi ci topp mooy am na ñuy déparé Kaas ba ñoom Serigne Moussa Seck sëñ Mor Fall ñoom tamit parcelle la ñuy déparé am na Wakaam Serigne Tafsir Ñang ñoom am na Mor Ndiaye sëñ Mor Ndiaye yëmbal am na foofu beneen bi ci des am na Yaraax Serigne Bay Seck ñoom Medina tamit am na fa sëñ Cheikh Diagne ñoom ñooñu ñëpp am nañ ci ay départ daal xaj na am na yeneen sax yu ma limul yu ma juum waaye ñu xam ne daal am na départ yu fasantikoo yoo xam ne yëpp ci ñun lañ aju waaye nag départ bu mag bi mooy Colobane ci kër Sëñ Touba ni nga ko waxee nag bi ñu xëyee ba léegi day mel ni liñ xayma woon jàpp ne bu ñu ko amee ci biis dana doy loolu wutoon nañ ko ba teg ko place waaye yàlla dafa dogal maanaam mbooloo mi njett ñu ba nga xam ne ñoo ngi xalaat naan nii danañ yokkaati biis ndax fii may waxee yow nii rek 19 biis demagul na ca ñi ngi xalaataat wutaat ñett yoo xam ne mbooloo mi fi nekk yaakaar nañ ne ñoo ci war a dem ci comme ni nga ko waxee 10h45 lañ toll ñi ngi ñaan ci nag ci barkeb Serigne Saliou balaa midi bu soobee suñu borom jàppandal ñu lépp ba ñun ñëpp ñu maase dem àgg fa ak jàmm liggéey tool yi ci jàmm ak salaam ñibbi ci waat ci jàmm ak salaam daje teeg ngërëmal Serigne beeg tawfeex